ci ndigalu xalif général de Tidiane Serigne Babacar Sy Mansour abona u hadrati Tidianiyati section bu Jolof seen coordinateur di Madiama Sambu coordinatrice di soxna Umu Kalsum Ndiaye ñooy àndandoog mbokku juliti mbokku taalibe yi di leen yëgal xadra bu Jolof ren nag may 4e édition bi jàpp nañu ko kañ la aljuma tolloog le 3 janvier ñu koy amal foofu ci Afe Jolof muy am nag ci teewaayu sunu Serigne Pape Abdou Sy bu Serigne Maodo Sy Dabakh moo koy teewee waaye tamit ñu ci seentu teewaayu alxaaji Dudu Kenn Mbay bu Tiwaawan bés boobu nag ñu koy yëgal waa abna wa hadrati Tijaniyati Serigne Fata Sarr Serigne Cheikh Tidiane Sy xalifa bu Mérina Sy Serigne Omar Sy Mérina Sy Serigne Cheikh Fati Ñang xalifa bu Nget Serigne Mburi Dia xalifa bu Mbëlëxe Serigne Mandiop Sy xalif bu Sine Abdou imam Tafsir Ngagne imam bu Afe Umaru Ñang chef de village bu Afe El Hadji Baara Ñang coordinateur bu abna wa hadrati Tijaniyati sous section bu Afe waa abna wa hadrati Tijaniyati bu Jolof ñooy invité mbokk jullit yépp ci hadra populaire bi nga xam ne dañu koy amal aljuma tolloog le 3 janvier ñu koy amal foofu ci Afe Jolof muy am ci teewaayu Serigne Pape Abdou Sy bu Serigne Maodo Sy imam Alhaji Daouda Ndiaye Sagata Jolof ñu ngi koy yëgal bés bi imam Mor Ndiaye Mbacke Jolof ñu ngi koy yëgal bés bi imam Baba Thiané Melax ñu ngi koy yëgal bés bi imam Mor Fati Sall Daara Jolof ñu ngi koy yëgal bés bi di ko yëgal waa mosquée arrondissement Serigne Ndiaye imam bu Ndiayeen Sapenda ñu ngi koy yëgal bés bi Serigne Omar Niang président fédération bu Serigne Maodo Sy ñu ngi koy yëgal bés bi Serigne Samba Touré Muqaddam ñu ngi koy yëgal bés bi imam Mbaye Sy Sagata ñu ngi koy yëgal bés bi imam Malick Mbeng président bu Koskas ñu ngi koy yëgal bés bi di ko yëgal daayira Tidiane yi nekk Jolof waa fédération daayira Murit ñu ngi leen di yëgal bés bi waaye nag fàttewuñ ci doomu Jolof bi président assemblée nationale El Hadji Malick Ndiaye bés boobu bésam la di ko yëgal sous-préfet Cheikh Tidiane Niang maire bu Afe ñu ngi koy yëgal bés bi madame Koumba Diaw maire bu Sagata Jolof ñu ngi koy yëgal bés bi Moussa Ndiaye maire bu Thiamène Pass ñu ngi koy yëgal bés bi Samba Ndiobène Ka maire bu Daara Jolof ñu ngi koy yëgal bés bi Aset Sow maire bu Déali ñu ngi koy yëgal bés bi di ko yëgal commune bu Sagata Jolof commune bu Déali commune bu Thiamène Pass commune bu Daara département bu Linguère commune bu Warxoox commune bu Thilla ñoom ñëpp ñu ngi leen di yëgal bés bi ñan ñoo woote waa abna wa hadrati Tijaniyati section bu Jolof te seen coordinateur di Madiama Sambu seen coordinatrice di soxna Umu Kalsum Ndiaye ànd ko waa Jolof yëpp benn ngoonu aljuma benn takkusaan taaliba Cheikhuna Tidiane yëpp bokkandoo defandoo hadratul juma muy aljuma tolloog le 3 janvier ñu koy amal fii ci Jolof Afe muy am nag ci teewaayu sunu Serigne Pape Abdou Sy bu Serigne Maodo moo koy teewee kon nag waa Jolof ñu ngi sàkku rek képp kuy ñëw ci jotaay bi na ngeen sol lu weex bu tàkkusaanee ñu lal malaan wasifa def hadratul juma déglu sunu kilifa yi kon nag Jolof bu ñu ayee yaakaar naa ne taaliba Cheikhuna Tidiane yëpp duñ ko wute bés boobu ku fa ñëw yàlla dana faj sa aajo